Théo. Oui, papa. Depuis le matin, j'ai déjà fait 2 ou 3 tours là pour venir dormir. Tu ne fais qu'à assaisonner, assaisonner, assaisonner. Mais tu vas mettre la nourriture au four quand on va manger quand? Hein, ma fille? Hé, Adèle, si tu es pressée, il faut venir aider. Tu fais rien, toi. Anani. Je te demande pardon. baal ma ak. Là, mu mon sax li sax ma koy wax. waaw. waaw yaay. yéen a ngi ci waay. ci waay bi yaay. ah Biddew bég naa. maa la war a baalu. yow amee loo kenn ak. nangul nga ma déggal nga ma te yem nga ci samay loxo. macha allah. yaay. Adja kontaan naa ci yàlla. ñoo ko bokk. wallaay li ma jox jaaxaluma. ñoo ko bokk. nangu na te déggal na ma dama koy ñaanal rek li mu def ci man Amiin. yal na ko doom def ci moom. Amiin. kontaan naa de yar bi neex na ma. yaay sañ sa nga nag de. ah gis naa leen man dama oyofal rek dama oyofal rek. jekk na. eh après la pluie c'est le beau temps nag. Ok. Miss, jugal gaaw ñu teg laax bi. Dama naaj ci kaw. Tam dafa bëri ay service. Jugal teg laax bi bu ko defee man dinaa la teg si. Añ naa koy toog incha allah. laax pour lan. Ah laax ban laax bi dañ koy sangoo mu Miss Thiam. Laaxu jour ko ci suba gi laax bi ñuy ndekkee nga ne laaxu lan. Dama ko togg ko buñ ko def sax aro sankal la pour mu gaaw. mais ñun korité wuñu fi bépp mu ma nee kër Biddew la ñuy korité comme chaque année ni ngeen koy defee kon lu fi jar togg laax. Xaw ma bépp xaw ma bip sama yoon nekku ci bépp. Daaw chaque année ren dañu changé. Sëy si nga boobu sëy see ko fii laay korité man jéeg laa Biddew di jéeg mu gënumaa mën a engagé. ah awa yaay laax moom duma ko mun togg fa dëgg neex yàlla bépp daal sama kilifa la bu ma nee nañ dem damay dem ci ginnaawam lay toog. yow man sa lan la su ma la waxee doo ma dégg ah léegi nag moom ay waxam ma teg ko ci suuf. teg ko ci suuf nga jël sama teg ko ci kaw Miss Thiam lan la. yow da ngaa fàtte li ci xew. na ngeen def. ça va Ça va bien. waaw wax la Miss Thiam Miss Thiam moom léegi moom dara lu ma ko wax day siisu comme ni néew bu jub ay am day siisu demal nga toggi laax bi ma defar añ yi Miss yi mu ne ma bépp nee na duñ fi korité bépp nee na lal fii lekk ñu fi laax de ah ñun ñëpp dañuy dem Kër Maas fa la ñuy korité liñ daan def faama liñ daan def la ñuy def dara du ci changé. waaw waaw. yéen ay dem dara changé na man dew ma bu dee man dinaa xam ndax kër man sama kër la man la gën a jege lu gën a jege gën a yey wala yéen ñii yaa Miss Thiam la gën a jege dem leen man ma toog. mais faama. Kër Maas li fa attends Kër Maas li fa am lu fa am ci lekk rek am na ci kër gi soo gisee ma koy def yàlla ak kóllëre ak yow. yàlla ak leneen a tax dem ndax man taxu man tax dew waaw waaw kay waaw ñun dañuy dem. waaw donc nuyu leen ma may wax loolu kay amul benn problème yow demoo ñun dañuy dem dem leen mais c'est très simple. ok baax na nuyu leen ma may waxoo yéen a fi waaw dañuy dem de. waaw baax na waaw ñoo ngi ci yoon bi waaw wuyu ma bëgguma sa yi ngay def de ay neexal kook ay kii dëgg bu jotee dañ koy wax ñun ñëpp a ko fekkee wax nañ nee na demul ñun dañuy dem. asalaamaaleykum. waaleykum salaam yaay Faat. waaw asalaamaaleykum. dénti leen. fekkee leen asalaamaaleykum. tanti. waaw. bala ñaax waay. baal nañ la baal ñu àq. bala leen. baal nañ yàlla la sa borom boole. amiin amiin. baal naa la. Mas baax paak baal naa la ak tanti. tonton. bali ma. baal Baal nañ naa la. leen. olof léegi maa ngi si jàmm. tonton sañ sa nga de. waaw merci Li nga beaucoup saraxe na mais kanam. tamit li ngeen bëgg a wàññi macha allah. merci. yéen laa jàppale. ah. tanti. bala ñaax waay. waaw maay bu la. waaw grande sœur. ah maay bu la. Faa Ndiaga yaram kontaan na. sa tayal bal na ma la de ñawal na la de. macha allah. loo ci def mu jeex. jërëjëf waaye xam nga sa tey nag la yow de. dafa mel ne ñoo ko bokk. macha ñu ko allah. ñawal. Fall Samba Suuna Fall Colono Mbam Fall Fara maa joon ma tingoone maa jigéen Ibra Faa Mbodj Faa Mbodj Anta Maxtaar ma jigéen Jaañ ma xaddita sëy ma sira Yaasin Jaw Maamur Fatim Sarr ma saat Anta Gay yow loo ci def mu jeex bul solu bul summiku sa jikko solal na la jërëjëf Fatou. macha allah jërëjëf bu baax. ah kenn waaye kenn demul bàyyi. waaw baax déwénati yaay. waaye bu fekkee dina Baal ma. liggéey abbaari borom ñaari abbaari yi maa samay loo kenn àq
maa ngi lay ñaanal gudd fan gu ànd ak wér. yal na la yàlla sàmm sàmm njabootu mbooloo mu jur gi. yaatu nga yaatal nga. accepté nga ñëpp. ku ñëw nga dugal. beddi woo benn xeet. suñu xeet ak beneen xeet ku ñëw rek nangu nga. sa kër gi macha allah ku wàcc gaar rek fi nga ñëw. asalaamaaleykum. ça ni ngeen def. oh Bidou. et tata la charmante. sama doom la sama taw. say tante yu baax la nii ah. kii mooy la charmante tata kii mooy Bidou. sama ne asalaam na ngeen def. ça va. eh Badiane. bal ma àq. nañ yàlla boole baax. naka yi tey. maa ngi sant yàlla. ça maa ngi lay ziar di sant. et Badiane solo nga waaw macha allah kii sama doom. maasa nga fële ak. ah maas bi si biir. alhamdulilah. daa bëgg dem kër bi déw dañuy dem. yow demoo Tulaay xoolal laaxu sànqal la ñuy defar demal tegal ma ndox mu tàng nga togg laax bi. man damay dem de bëgg naa dem ba dëgg naa kër bi déw dafa neex dafa mën a togg. yow mooy ma jàmm kër bi déw dafa neex fii dafa naqari fii daa naqari man it mën naa togg may côté sa bopp demoo Tulaay. damay dem de. damay dem. kii daal décidé. yow tamit ku la bàyyi bëgg na dem kii bàyyi ko mu dem. non kii tàggootul dafa forcé kii dafa décidé kii décidé na mais dinaa la xamal leen boo demee boo ñëwee ma dàq la. waaw boo ma dàkkee deuxième patron ma daan jël ma waaye damay dem. ah bon. ok gu ma neex na baat jant sama ban toll ci def ak dindi. ma bàyyi ko mu dem korité nag baalonte àq la mais nga indi ay problème pour lan bàyyi ko rek mu dem loo dara nekkul ci kër moom moo bàyyi boppam mais dina ko regretté. billaay yoo xamoo demal nga préparé wu ñun léegi ñu dem dégg nga. ok d'accord dina ne ñu dama yaakaar ba pare yow dama nag say luñu passé yooyu yow di ma way wangam ji nga xam daa mel loolu dër nii passé ko dama dootoo ko rafet. Ismaïla. waaw mais vidéo. ça va. ni daa nga def. waaw xanaa gisoo sa bopp. ah dama ko simple rek. nice na de. xam nga dama mën bis. tata gis nga. julli naa dégg nga wool yaay nga ne ko dem naa jumaa tey waaw. baal na ak baal ma ak. baal nañ la baal ñu àgg. yàlla ñaan boole baal. amiin ñu fekkee koy déwén bi. très grave bi. non ñu ngi fekk jardin bi quoi. dama yow. invité bi dafa ñëw. man baal naa lépp. nga ni. mais voilà ay plat bi lan la. surprise. dafa bëgg surprise. waa Fane. yaay nga defe ni lii rafet na. yéen ñëpp ngeen dem kër gi picc yi rek laay dégg ñu naan pis amul leneen lu yëngu ci biir kër gi. bu fi andi problème fii lañ ko mës a defee. way bàyyi ma way yow ñëw ma tey ñëw ma ëllëg laa la wax lii daf dul yoon. yow sa borom kër ñëw sa wujj ñëw nga ne yow doo ñëw koo fay toogal. yow yaa xam la yow dafa mel ni juróoma mais man dinaa def comme aw ma yaay ma dinaa def comme sama yaay existé wul parce que maas nga jël valoriser ko dem ci wetam man nga bàyyi ma laisser ma tombé nii. Fama xam nga man kon sama toog du neex sama xel day ne fii na ci yow. waaw wuy ma vidéo moom lu mu kii lu mu togg. ay xar yu bari ku nekk saxaar la sax. looloo tax yaay yow loolu rek ngay topp danit loolu lay topp yéen mis wi rek ngeen di topp li tax ngeen bàyyi ma wéet mais amul benn problème. ma ne li ma koy bëgg yëpp bu ma toogee duma lekk sans yow tee ngaa ñëw. way may ma sama jàmm waay yaay may ma sama jàmm ñëw ma un point c'est tout munoo wax ba ma ñëw yow munoo wax ba ma ñëw yow may ma sama jàmm yaram may ma sama jàmm. waaw Adja. waaw yee. waaw baal ma de maa ngi doon waajal sax. noo def. maa ngi nii yaay. yow kat damaa jotagul réponse ba tey nag. li nga waxoon. waaw li ma waxante wala yow. waaw baax na yaay maa ngi ciy xalaat. waaw nag tamit am na yoo xam ne dañ ciy gaaw. maa ngi ciy xalaat naa la tontu. damay bañ mu tàdde
sama càmmiñ lii dafa mën teral jigéen ma yéene la ko te xam naa ne macha allah seen àndandoo dina neex mën ngeen def yéen ñaar. yaay dina la tontu. waaye neel waaw rek. ma ciy xalaat. waaw audio ma ko. waaw baax na. xam nga ne lii yéene naa ko sama càmmiñ bi ah mën a waaw waay. nii lañ la defal. lii daa ngeen def kontaan naa de. mais baal ñu àq. baal naa la ñun moom ameel nañ la àq. tu es magnifique. merci beaucoup. déwénee si baal ma. baal naa la ak Miss Talon. tey Miss Carax laa def. tey Carax laa def. Tulaay ça va. merci. waaye yow Tulaay yow lan la. baal ma la àq rek. muy yaru yaru lii. kii de xoolal li gën diw ma sax. salaamaaleykum. waaw mère. na ngeen def tata. baal leen ñu. baal nañ leen baal leen ñu. yal nañu yàlla jël. noo def waaw ministre macha allah. ana Fama. fa lañ ko bàyyi ma ngi ca kër ga. Tulaay toogal ma ngi ca kër ga fa lañ ko ba. nee na ñëw nee na ñëwul nee na moom foofu lañ war a korite fa lañ ko bàyyi de. mais yow wax nga ko waaw. dan mënoon nga kaa neexal yow tam yow xam nga ne Fama dafa mais ci korite lañ nekk. Fama duñ ko neexal man bu ma ubbee sama kër di ñëw di korite si fii sa kër doom la kër magam la la ñuy korite si fii mënoon naa koo defee sama kër mais mbokk doo nga tax moom heure bi moo ñu waroon jiital ñun ñëpp ànd ak ñun ñëw. yow wax nga wax ji nag loolu tax na nga waroon nan. bu bañ kay meer bañ na. guy ma meer ci korite la nu ne. say ñëw bi wét na de. gis nga meer kër jàmbur la nu ne nag ñun sikk ga nu ne suñu kër na fayam buñ ko indi kër jàmbur tay feet la. man maa yow da ngay topp Fama nag ba sës ko ci mbiru si. ak Maggi Arôme sa waañ a ngi gën a yànj gën a melax ak yow tamit Maggi Arôme am na ingrédients yi nga sopp yépp cafka gi xeet gu neex gi ak couleur dorée bii ci arôme Maggi ak soble piment vert ak laaj seeni togg gën a tina saf ak bii xeetu arôme bu riche Maggi Arôme mooy seen àndandoo bu gën a wóor ci safal seeni ceeb ak soos Maggi Arôme roy du nur ak piir ak Maggi Arôme toggal soppi sa dundu. yow bi mënoo maa ba baalu ma la baal ma ak force la man sama baalu ma la tooñ nit ak yàlla dafa yomb trop benn jour nga ñëw baal ma mu baal la lépp essence baalu ma la ak bi ba yombal xiyam. waaw Fama ñëw nga da nga def. tata nuyoon na mi kii du miss am génnul waay. génnul. yow kii laa solo yow bi continue. génnul laa la wax. yow bu ñu ñibbee miss naa la miss man bul wax ak man sa yoon yokk ci sañ ci laa dëkk bul wax ak man damaa def comme ku nit bu amul yaay noonu laa def sama bopp comme musuma am yaay Tulaay yow da nga pause Tulaay nan nga mën ne lu may def rek nga di ko copier su ma posé nga pause ñu àndandoo di xap-xapal ay bët ku la pause doo yow sama deuxième patron ma de moo ma pose loolu. da nga ma xap bu ñu yow dama war woon war naa da arde jooɗo gale o jooɗo gale o yaha futa ñamde jino heewi ga to min ko arde ma doon la journée tey bii rek ci ay kulo génnal ci ma wax naa ko rek Elle arrive. Mais elle arrive comment? Moi je veux déjà manger. Elle vient. Ah, place bien les assiettes. Mais toi aussi fais un peu vite. Hein? Ah, vous êtes là, vous traînez depuis le matin. On va manger à quelle heure? Tu n'as pas préparé. Tu veux que je prépare? Quand vous avez déjà préparé, c'est déjà bon, non? Hein? Moi j'ai faim. Tu attends. Je ne peux pas attendre, hein. Moi je dois manger. Arrangez bien. Toi, pardon. Essaye un peu d'ajouter encore un peu la tomate, machin, pour que le plat soit présentable et appétissant. Hein, Tata? Ah, Bidé aussi.
Traîne. Tu parles trop. Aujourd'hui, c'est tout le monde, tais-toi. Ah, va sa mère, ouais. Va chez sa mère. Comment la nourriture? Moi, je veux manger. Je veux manger. Oh. Mister. Vous êtes lente. Miss. Même la nuit, on vous... Tante, yow waxi lekk rek. Personne ne mange encore. Tu manges les crédités. Personne ne mange encore. C'est toi puis le premier démangeur. Avec ton wang la bëngar lool. ah yàlla la yow loo ci reetaani. yow ñu réglé nga téye sa loxo yi miss yow yaa togg lii yaa organisé yaa woo nit ñi. waaye yow lan la man dama leen di jàppale rek. jàppale woo leen defal li gën a ñaaw bàyyi leen bu leen jàppale. miss réglé fii sama kër mag la man maa la invité mais comme yaa ma invité man laalu ma dara mais yaa organisé yaa lal. yow Fama lan mooy sa problème. waxuma ndànk. nan laay ñëwee fii nga bëgg ma toog les bras croisés duma leen jàppale ci waaj bi gënu rafet. yow moo jaxase àdduna yow waxal ndànk. waxuma ndànk laa wax. damaa bëgg nga téye sa loxo mënoo ko nga dem toogi ci siège public bi sinon naa la ñuus di lay miss naa la ñuus ci fête bi wala bu fête bi passé. yow Fama mën nga yemale. yow laa yemale. mën nga yemale parce que maa ngi jàppale ñi ci waañ bi mën nga yemale. sut ma nii tiim ma de taxul nga kii man ñuus la laay def ba nga bëgg a dee. mën ngay ñuus. yow d'accord. nañ ko ci biti fan non bu demee damay jax seeg àdduna xaaral miss yaa ma jax seeg àdduna tak la wax intérieur waaw sama goro waaw mais sa ñaareel bi ku yaru la yaru na tey na dal na macha allah kii nii lañ leen yaree tey soo demoon seen kër macha allah ki lay may ndox day sukk macha allah da ngay naan ba pare muy soog a jóg oh macha allah yar bu mat rek am solo mais xeetoon naa naar rek non nii lañ mel mais ñaari jabar noo ko mën a gérer ci sa biir kër waxtuma laa sama jabar dafa mel ni ko xaw a yëngatu trop noonu tons ñaari jabar problème kase la man benn jabar rek ñaari jabar du dépense bu doy moo leen di yor du kër gu rafet du oto yu rafet ñaari jabar bopp la cerveau ci bopp nga leen di yor jub mooy yow ku góor ki bul aye ci kii di wax ca kee wala aye ca kee di wax ci kii su amee rek sa kër bu tasee yaa ko tas mais tonton dafa mel ni sa xel daana ci ñaari jabar de takk ñaareel yomb na waaye fanaani faa jafe de dafa nekk si ñaareel bëgg a jël loo xam ne moomu ko mu suufu jël sama suufu jël loo xam ni xel nit ko la suufu fa tata waaw mais loolu yëpp xew na fi waaw mënoo génn sama wax nu may génnee sa wax yow gëmal yàlla xanaa doo bilal yow xanaa yow doo wuyu ma gis nga yéen ñaar bu ngeen fi nekkee di wax waxu tata ba moom mu dégg ko yéen ñaar ñëpp da leen di classé dee leen ko rek danaa leen ko de loolu moom tata ngi noonu waay tata yaa def nii ah deuxième attaque. macha allah doxal ba weñ laal la dafa jongoma nag macha allah tata dafa jongoma wuyul li yow yow waay bidéew waay ndeysaan sama jër kontaan na xoola maas wuyul maas noppi ya jóg na gisatul dara kii li moo tax mu ne waxul ci ñaareel dara jabar ja piis na ko la sirène moo koy gaañ Pardon, mon frère, nous on veut manger. Laisse-la d'abord, elle va servir, on va manger. Adèle, bientôt on va manger. Moi j'ai faim. Bientôt toi aussi. Maas. absente na. jox ko kaas ataaya bi. Maas. yee meera ngoog. ku doon laajte faale. ma tulaay dama sama ginnaaw yow xamoo sa place nag de yow kañ nga ëppal nii téye ma sax sama téléphone bi tul sa ngi doublé de ba muy xale ba léegi nag sànc rek la ko yàlla may dafa bëgg sànc ba pare mën a sànc jël na concours sànc école primaire jël na concours sànc lycée ba tey macha allah macha allah rafet na tudde naa leen rafet na macha allah yaay kontaan naa de di nga teey ànd ak dal tari sóoratul muñ tulaay wana ma ginnaaw féete ma ginnaaw mooy kii rek dal na kee bëgg feeñ nag yow weer wi feeñ na rek nga ne ayca ak génne leen ma ko waa ma ne jeeg dugg na waañ dressé na de
macha allah gis nga dressage bi de. ma ne Bidew la Youssou Ndour waxoon rek laa lay wax. ndax waañ wi tàng na metti na ka ca dugg rek ba génn ci di nga ko ne jërëjëf. Bidew jërëjëf. Bidew mën na togg mu neex mën na togg mu bari te nekk na kaa joxe. dëgg la jërëjëf. Est-ce que tu as besoin de faire tous ces discours? Bidew yàlla na on sa veut déjà jàmm manger. yokk. Oh non. C'est pas le moment. Mais moi j'ai faim. yaa xam déggoo daali Bidew lii nga def nii yàlla bu ci réccu am. macha allah li ngay xaar ngeen gii yàlla na ko gis. maas am nga jonga ma kontaan naa ci yow. dinaa la wayal yéelaay yéelaa duñ ko way ku réew duñ ko wayal doomi baat doola Bidew lay joobe sa goro dalaa gërëm staff baa gi staff nee naa la góor gërëm jabar bu ko gorom gërëmee am na ndam macha allah Sëriñ Maas lay joobe doom day dara jay baay doom day dara jay baay ci ko ci kala yaa ci boo ko déggalee écoute le chanteur. chanteur séeri dan nag ba mu bari doole. acca way ma. mais yow la kan séeri dan. doo ma may ma wax Faama nga naan ma Sëriñ Dan Faama kii gorom bi gërëm ci ñëpp toog mu gërëm yow tamit nag waaw. ñu ngoro la nga baax ñu takk la nga baax bi nga sëy see nga gën a baax Bidew sëy si woo yëngal kër ge ay daali ko tey bi yow boo waxee la demee na ngay gaar waa cay bii jeeg man mii sëy yu ma kër dan rek yëngal ko nag. way ma nag yow it. Faama dama rek ku ma way ma rek ngir Faama yow lii lan la. dara mu way ma. mais kii moom baatam di way di doomu géwal teg ci ni ko Bilal waxee mais kii ki mu way la war a way ndax moo ñu fi invité man waruñu maa way. waxuñu waruñu laa way de da ngay ànd ak dal buñ paree ci Bidew. billaay xoolal ku gàtt carrière ngay doon carrière solo yow da nga prime dip sa carrière fi muy jugee rek fa lay fayee yow si yow kaña yaa koy raw kaña gaa ngeen ñu ñuus la xeer nga dee ñu continuer kër dan yow moom cooli yow yow cooli yow parce que yow Maas mu ngi apprécier Bidew ñu ngi koy yooyu mu ngi suuril mais yow ana man li ma sajj ana man da ngay xaar bañ pare ci kii ñu ñëw ci yow waaw pare ngeen ñëw da ngaa àndul ak dal moo tax waaw nii ñëw leen da ngaa dugg si rek bëgg a wane sa bopp dugg si rek bëgg a wane sa bopp waa ana Miss Thiam ana Miss ana kan Dan waaw Miss Faama mii la joteel ba gedd na ba dem non waaw gedd na de dem na de dem na de dañoo jote Dan sama goro dan non su ma demee day mel ni dama gedd ñam bi te man kenn yareewu ma gedd ndax gor pire la waaye dama leen di jël seede tonton yow ak Bilal Maas Badiane ak Bidew Tata gis ngeen li mu def nii lépp lu ko ci fekk nag na xam ne moom la Adam avertir naa leen lii mu def ñi nga tudd ñëpp yëguñu li mu def kenn yëgu ko. waaw yow nekkal rek ci toujours di ko défendre nit soo koy défendre da nga koy défendre ci yoon waaw demal toog ñu seetu la. service libre la ñu wax ah waay yow lii buffet la buffet kii fu mu kiifee. yàgg naa leen ko defal sama kër tey nag de kër Maas. Merci beaucoup. Oui, c'est très bon, mon neveu. Là, je veux bien manger.